asalaamaaleykum chers internautes de Lou'Bess TV asalaamaaleykum chers sénégalais Amad mbégte ak kontaante jàkkaarloog yéen fii seen émission santé sport tey nag ñu ñëw fii ci Cambérène centre de santé bu Cambérène dala fi benn maîtresse sage-femme ñu fas yéene waxtaanee lu jëm ci grossesse xam ngeen ne grossesse mën naa ne benn procédure la soo jógee ci fécondation bi pendant 9 mois ba accouchement dina am su jigéen ki lu mu ay yu mu jànkonteel sage-femme ñu ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi leen di fay man la madame Mbaye Yacine Mbaye maîtresse sage-femme centre de santé Cambérène. maa ngi nuyu bu baax. maîtresse man première question bi ma lay njëkk a posé mooy lan mooy consultation prénatale. waaw am naa kontaan pour tontu loolu parce que loolu mooy li nga xamante ni moom mooy rôle sage-femme bi njëkk parce que boo déggee consultation prénatale mooy visite maanaam saytu wérgu yaramu yaay ak doom ji mu ëmb loolu mooy consultation prénatale te consultation prénatale soo xoolee mi ngi commencé ci les premiers mois dès aménorrhée la ñuy wax mooy maanaam boo waree fóot te fóotoo rek loolu mooy njëkk mooy visite bi njëkk mooy visite moo war a nekk source de consultation bu jigéen boo xam te ne war na lor waaw mooy boo toogee war a fóot te fóotoo nga dem ci sage-femme yi mu saytu la sa yaram mooy dès aménorrhée jigéen dafa war a dem seet say yaramam. xam nañu ne jigéen chimiquement day gis fóot. tey jigéen bu toogee am retard de règle lan mu war a doon premier réflexe am. waaw jigéen bu toogee gisul règle am parce que règle dafa c'est mensuel mooy weer bu nekk jigéen dafa war a fóot su fekkee da nga toog jël weer te nga am borom kër di sëy nga jël weer da nga war a dem gis sage-femme parce que boo gisee sage-femme day teel a tax mu mën a xam ndax ëmb nga d'abord wala ëmbloo parce que du aménorrhée yépp mooy def ëmb su dee ëmb na nga nag foofu nag la ñuy commencer suñu liggéey ñun mooy nekk visite bi njëkk mooy maanaam ñu xool ëmb bi naka la ñëwee ci ban contexte la nekkee ndax ëmb bi fi mu placé baax na xool ndax yow ci sa biir wér gu yaram du am ay traitement yu laaj yoo xam te ne dafay ànd ak ëmb bi donc loolu lépp ci premier mois de grossesse yi ci lañ koy saytu. xam nañu ni première visite am na rôle bu important bu muy jouer mais est-ce que femmes yi Sénégal fii am nañu habitude suñu nekkee ci ëmb wala ñu am retard de règle rek automatiquement ñu ñëw di saytu seen yaram. waaw moo tax occasion bi ma may ma mën ci ñaaxaat jigéen ñi parce que xam nga ëmb du lu ñuy nëbb. te teel a xam sa bopp teel a mën a saytu sa bopp teel a mën a dem ci sage-femme mu seet la day tax ñu mën a prévenir ay complications te loolu teel a jug bi daf koy yombalal donc teel a jug mooy les 3 premiers mois loolu la ñuy wax premier trimestre de la grossesse mooy weer bi ngay jël weer ba ca topp da nga war a dem seet sage-femme mu saytu la sa wér-gu-yaram donc moo tax importance su premier visite bi dafa am solo mais nag fii dañoo gis que ni jigéen ñu ci bëri dañuy xaw a nëbbatu ndax famille beeg entourage beeg donc ba bu ñuy ñëw ci ñun day fekk ñu nekk 2e trimestre ça veut dire que ñu passé ñetti weer yi. ñetti weer yi te loolu pendant mën naa ne soo ñetti weer yi maanaam 3 mois yoo xam ne gisoo règle te yow jàppoon ni da nga ëmb wala nga dem war a dem xool sa yaram. xam nga am na jigéen ñoo xam te ni seen ëmb yu njëkk yi passé yi dañ ciy am tension. kooku ci ñetti weer yu njëkk yi war na am garab yooyu jël yoo xam te ni dañuy prévenir tension bi su fekkoon dafa am anémie dañuy teel a jox la fer teel a toppatoo ëmb bi ba nga xamante ni du anémie bi du la sonal ci biir ëmb bi mooy jigéen ñoo xamante ni par exemple dañuy def ay avortement à répétition maanaam muy ëmb muy tuuru balaa 3 mois. kooku da nga ko war a teel a gis teel a jël ay matuwaay jox ko ay garab di ko surveiller de telle sorte que avortement yooyu du ñëwaat comme nu mu war a ñëwee mais loolu lépp ci ñetti weer yu njëkk yi ci lañ ko war a saytu. mais est-ce que retard de règle rek mën nañ ne grossesse la. waaw retard de règle toujours du nekk grossesse lu ci ëpp nag mooy retard de règle parce que mënoo wax ëmb te waxu retard de règle absence de règle su règle amul foofu ngay xalaate ëmb mais di nga gis ñoo xam ne mën na nekk kyste mën na nekk dystrophie ovarienne mën na nekk yeneen problème yoo xam te ni mën na bloquer règle yi alors que du nekk ëmb mais loolu lépp il faut que ñu teel ko saytu pour mën ko xam pour mën a jël pour mën a xam fan la ñuy teg sa tànk ah lii kat gisoo sa règle waaye ëmb la
waaye lii kat gisoo sa règle waaye du ëmb nii lañ koy fajee. léegi ku jigéen ki tey bu ñëwee tey hôpital ñu gis ni dafa ëmb dafa am ay conseils yoo leen ko jox ci wàllum alimentation nu muy toogee nu muy waxee yenn mouvement yi wala. waaw parce que xam nga jigéen bu wérul bu nekk ku ci nekk nag sa morphologie jigéen ñi bokkuñu am na ñoo xam te ni ci première visite bu ñëwee dañuy gis que ni ñi kat tableau anémie la maanaam dañoo ñàkk deret te ëmb bi eggagul fenn xam nga kooku ni nga koy jëlee di ko surveiller defal ko traitement mu def NFS nga xool deret ji fan la toll nga ni kii kat dafa am drépano parce que def na analyse gis nañ ni dafa am drépanocytose ki am drépano anémie daf koy yomb xam nga kooku surveillance bi ngay am ci moom mooy gën a rapproché ki nga xamoon ni ëmb bii passé dafa amoon tension par exemple kooku beneen ëmb bii ñëw nii ci ñetti weer yu njëkk yi ni nga koy jëlee en charge du bokk ak par exemple keneen ki nga xam te ni amu woon benn problème yépp malgré que suivi bi day nekk suivi yu normal yu régulier mais ñooñu seen suivi day rapproché loolu la ñuy wax suivi rapproché nga xam te ni ñoom di leen gis chaque weer day nekk farata parce que dafa am looy saytu ci ñoom loo xam te ni waroo ko bàyyi benn weer te gisoo leen xool li ngay faj évolution bi fan la toll. tey duñu wax ci grossesse te waxuñu borom këram est-ce que borom kër yi ñu ngi soutenir seen soxna yi ci mbir yooyu ci analyser considérer accompagnement bi. waaw gis nga Sénégal loolu ñun ñëpp la bariwul góor bi ànd ak jabaram mu dem hôpital peut-être que boo xoolee sax bu dee ci seet yu ci ceet gi première grossesse yi sax dina ci am mais bariwu ci te loolu dafay accompagner jigéen ki psychologiquement bi ci des mooy da ngay xam li xew parce que xam nga toog sa kër rek mu indi analyse jox la ñii dañoo mën a bind garab. te xamoo lan mooy importance analyse bi nga ñëw mu bind ordonnance jox la nga ni dafa bëri mais boo ñëwoon toog nga toog sa jabar toog sage-femme bi toog parce que ñun dañu ko bañ boo xoolee bureau bi day am ñaari chaise. jëkkër ju ñëw ànd ak sa jabar duñu xool sa jabar bàyyi la da ngay toog sa jabar toog bu yéeg ci table bi am na paravent boo xam mooy dox seen diggante mais bu dul loolu lu ñuy wax ak sa jabar wala lu ñuy def ak moom mën nga koo fekkee kon boo ñëwee tey assister ko dina tax yow ku góor ki nga gën a am taxawaay bilan bi kat analyse pour lan la boo ñëwee toog ma ne la analyse bi. te loolu dañ ko liñ ko ëpp li ñu koy gis mooy ci nasaraan yi pourquoi ñun Sénégalais amuñu culture boobu. mais amuñu culture boobu parce que tey boo gunge woon sa jabar de moom def fu jabar ji jëm mu topp ko alors que du loolu accompagnement la. nga ni boo ñëwee man la moom kat dafa war a def groupe sanguin nga ne ma groupe sanguin pour lan la man la pour ñu xam deretam maar de taali bu doon wasin di gis deret dañ ko war a sol deret mais loolu da nga koy xam bien avant loolu mooy waral groupage bi nga ni ma test demel bi pour lan la man la bii pour ñu xool ndax am na drépano wala amul drépano xam nga jigéen bu am drépano bokkul ak jigéen bu amul drépano parce que ki am drépano souvent li muy soxla ci fer muy ëpp li keneen ki di soxla nga ni dañ ko war a defal xoolal ko syphilis ndax amul benn infection bu mu am dañoo war a xool suukar si parce que léegi suukar su nekk jigéen bu nekk diabète bi dafa bëri ba nga xamante ni ci biir ëmb bi li ñuy njëkk a def mooy xool ndax amoo suukar wala amoo suukar parce que ki am suukar ni nga koy traité wala nga teel ko orienté du bokk ak ki amul suukar donc loolu mooy nekk motifu analyse yi ñu def NFS mooy ñu xool ndax moom anémie na wala anémie wul ëmb buy commencé nga anémie xam nga da ngay jël say devant bu dee ëmb boo xamante ni commencé rek nga ñu gis ni da nga anémie kooku na nga koy faj boo xamante ni mooy da ngay yokk dosage en fer bi da nga koy gën a toppatoo di ko surveiller ba nga xamante ni bala moo wasin dina li mu war a soxla ci deret dina fekk mu am ko analyse yi loolu rek la mais boo dul ñëw toog ak ñun ñu waxtaanal la ko laaj ñu tontu la doo ko mën a xam moo tax yenn saa yi góor ñu bëri duñu mën a dañuy wax boo demee rek ñu bind la parce que ñoom tamit duñu ñëw ci ñun ànd ak seen jabar ñu toog ñu xool lan la ñuy def ak ñoom lan la ñuy wax ak ñoom ak fan la ñu jaar ak ñoom ba koroog muy imbi ci jàmm ak salaam. da nga wax sànq lu am solo muy groupe sanguin gis nañu ne Sénégal lijjante li xew ci mbedd yi sax mu ne ëpp solo ñu ci bëri xamuñu seen groupe sanguin. waaw mais xam nga jigéen ñi moo tax ñun occasion la ci ñun loolu la ñuy wax premier contact mooy jigéen bu ñëw carnet bi dañ la koy may ñun lu ñu jaay carnet. c'est gratuit amatul c'est gratuit moustiquaire bi dañ la koy may. parce que moo lay aar ci sibiru yow ak sa doom parce que jigéenu wérul ba nga xam ne moom nekkatul kenn ñaar la ak ki mu ëmb te sibiru ni mu bone ci jigéenu wérul noonu la bone ci doomam donc dañ lay may moustiquaire bi may la carnet bi mais occasion bi ñuy sotti nag mooy moo tax ñuy def loo bilan boobu ñu def groupage nga xam sa groupe sanguin
maar de taali boo doon ñàkk deret tey ñu mën a daw léegi. wutali la deret bi bokk sa groupe ñu may la ko. suñu xoolee drépano bi ñu xool ni kii kat dafa drépano ñu xool ko bu ne kii kat dafa am suukar su dee dafa dépassé ñu boole la ak diabétologue bi mu continue suivi bi. du tee moom mu lay suivi ci diabète bi parce que diabète ak grossesse complication la. après nag ñun ñu doog ko def suñu suivi normal du tee ñu orienté la ci koo xam te ne moom mooy suivi diabète bi donc bilan bi d'une manière générale loolu moo ko ëmb. te jigéen bu ci nekk pour man ñun occasion la ñu am pour mën a régler problème boobu mais jëkkër ji tamit dafa war a accompagner jabaram ba nga xamante ni tey jii yooyu muy def yépp pour kaaraange jabaram rek la ñun amuñu ci avantage lu dul mu ëmb ci jàmm imbi ci jàmm. tey maîtresse bu ñu waxee grossesse du ku ci am jëkkër rek la ñuy wax am na ñoo xam ne dañuy am ay grossesse te amuñu borom kër. est-ce que ñooñu dinañ am habitude ñoo di def ay consultation waaw xam nga ñooñu nag en général seen visite mooy gën a yéex a commencé parce que d'abord dañ koy nëbb te xam nga am na famille yoo xam te ni mën nañu koo yéex a yëg. am na famille yoo xam te ni dañuy mer ba duñ la accompagner teel la yóbbu hôpital te man pour man mer bi nattu suñu borom la mais mer bi du solution. parce que xam nga nattu yàlla la doom mbiru suñu borom la. du ku ko bëgg rek nga am ko. donc su fekkee ni dafa dal ci biir kër ñépp ci war a jàpp même bu dee mer bi après mais nag yóbbu ko hôpital mu def visitam nga dem yóbbu ko mu def bilan def échographie parce que wér-gu-yaramam boobaa moom ngay gën a du question ëmb bi ngay importance mais moom wér-gu-yaramam ak prise en charge bi mu war a am parce que en général xale yi ñuy ëmbal noonu ci 17 ans 18 ans ñoom en général dañuy am ay mën na nekk bassin immature mën na am ay complications mën na nekk complication éclampsie tension bi yéeg parce que ñoom sax dañuy def dara ba pare duñu ci rendre compte parce que day fekk ñu stressé. tension bi yéeg donc kooku day soxla accompagnement. famille bépp dañ ci war a jàpp hormis mère bi parce que loolu société bi rek a tax ngay mer mais nag dafa am loo xam bu ko sama borom dogalee il faut qu'on l'accepte accepte bi nag mooy accompagner ko su dee ki ko ëmbal a ngi fi ngeen waxtaan ngeen yóbbu ko hôpital parce que seen deret la ngeen yóbbu ko ñu xool ko ñu seet ko ñu defaral ko li ñu ko war a defal. ba pare ngeen dimbali ko ba yàlla may ko mu mucc ci jàmm ak salaam. boobaa nag après peut-être que yéen dina leen régler foofu ngeen ko war a régler mais ci ëmb bi daal man damay ñaan ñuy toppatoo xale yi surtout xale yi nga xam ne dañ leen a ëmbal trompé leen ñu leen di toppatoo surtout ku góor ki nga xam ne moo ko teg natt boobu aussi. waaw xam nga yàlla na ma yàlla baal ci ma ko war a wax. góor ñi Sénégal léegi dafa am ay jikko yoo xam te ne. jikko bu bon sax nañ ko wax rek waaw du jikko bu du jikko jullit. parce que jullit boo tegee sa moroomu jullit nattu dañ ci war a ànd ak moom. surtout jigéen ak jigéen faiblesse parce que bu demee ba egg ak yow fenn fi rek. parce que daf la bëgg. wala wax nga ko lu jar mu jox la sa bopp. parce que du da nga koy forcer. wala dara mais di nga jaare moom foo xam te ni xëy na wóolu na la wala bëgg na la bu tax mu jox la boppam mais dans ce cas bu ci dara amee il faut assumer tes responsabilités parce que góor dafa war a assumer ay responsabilités jigéen soo nekkee ak moom ba nattu dal leen yow yaa war a njëkk première personne bi taxaw ci kanamam ci kanamu parce que société bi ngeen di xool mais yow ci kanamam yow yaa fi war a taxaw bu boobaa dina am soutien moral dina am soutien boo xam te ne moo koy permettre mu mën a affronter beneen population bi donc boobaa dafay am xel bu dal même bu dul xel bu dal à 100% mais dina am soutien boo xam te ne dina permettre que ni man kat sama xel dal na à 50% parce que ki ma ko séqaloon sama bàyyi doom déjà nangu na ko parce que première assuré jigéen dalal xelam mooy ëmbal ko ba pare nangu ko accepté ko ba pare accompagner ko bi ci des nag famille bi tamit ñoom tamit ñu bañ a rek topp waxu nit ñeeg dëkkandoo yeeg yooyu yëpp dëgg la mais nga toppatoo ko ba mu mucc ci jàmm moo gën a nekk farata yenn détails yi su muccee ci jàmm nag ba pare ngeen xool nan ngeen régler seen problème mais daal di leen toppatoo di leen indi visite di leen surveiller li ñuy lekk li ñuy solo dañ ci gis xale boo xam ne da lay wóor ni waa këram dañ ko mere wala dañ ko bàyyi moo tax mu am benn accoutrement boo xam ne moom lay indi hôpital te ñun ñu fi fekk sax dañu xam ne kii bàyyiwul mag kër ga wala amul ko koy conseiller te loolu tamit bu ko mara détail bu ko dara dajale ci biir ëmb bi tamit ñëppay am gàcce donc koo xamante ne la dañ ko war a toppatoo surveiller ko parce que xale yi li ñuy def duñ ci rendre compte tant que conséquences yi ñëwul donc foofu daal laa xam ne moom
war nañ ci jàppale xale yi. tey bu ñu waxee ëmb wax planification familiale gis nañu ne que ëmb yu jege sax l'islam da ko njëkk tere. te yéen ban conseil ngeen di jox ñi nga xam ne ñoom femmes mariées yi nekk seen biir kër di mbiru yàlla sax dëgg la certes yàlla mooy dogal doom ni muy ñëwee. mais tey ban conseil ngeen leen di jox. waaw xam nga planification familiale dafa Sénégal dañ ko bëgg a jël ci benn angle. mooy ñun ñëpp ay jullit lañu. ñu ci bëri bokk te jur doom yokk xeetu Muhammad ñëpp ci d'accord. macha allah. mais xam nga dafay tollu jigéen foo xam te ni dafa war a tal boppam parce que ëmb 9 mois wasin benn jour nàmpal 2 ans c'est pas facile. pas du tout. 9 mois rek c'est 9 mois de souffrance dañ ko bañ da naan jigéenu wérul donc yow 9 mois yépp doo ci wér mais kooku soo ëmbee benn ba wasinee mais lu bon war ngaa mën a noppalu 2 at jàpp 3 at sa yaram delsi nga tal sa doom. tal sa kër parce que xam nga jigéen mooy sookulu kër nga tal sa borom kër pour nga mën a jëlaat beneen grossesse fekk yaram bi delsi sa doom dëgër mën a lekk mën a dox yow nga talaat sa bopp talaat sa jëkkër pour que nga mën a dund bu neex. mais imaginer jigéen boo xam day ëmb 9 mois imbi balaa amaat at mu wasinaat kooku dafay dem ba moom ci boppam gis nga say nga naan jigéen bi de moom dafa sëyam neexul mën na neex. mais c'est parce que ni mu tegaloo ay jur bi loolu moom metti te planning bi lu dul soreel njur lañ ko tuddee ñun espacement des naissances mooy soreel njur te soo soreelee njur parce que xale boo def en général 2 doom ngay am 2 bébé ngay am ki mujjee juddu ki njëkk a juddu moom mooy nekk xiibon bi parce que bu kay ñëwee en général kay dina am temps wu nàmp mais ku war a nàmp 2 at nga nàmpal ko at wala 9 mois nga feral ko li mu war a am ci soowu yaayam nga xam te mooy dëgëral ay yaxam mooy yokk ci développement am psychomoteur am mooy nekk ci nu muy màgge ci xel lépp nga freiné ko mooy da nga freiné màggam surtout ki nga xam te ne moom da nga ko teel a def kii ñëw sax mën na am temps moom xëy na leneen du ko dal mais kii moom da nga ko freiné li mu nàmp doyul affection bi xale bi di soxla du doy parce que mënoo am bébé bu am 1 an et demi 2 ans nga ëmb ba am 9 mois foo jëm di ko boot foo jëm di ko yóbbu attanatuloo ko donc affection bi ngay war a am ci moom sax day manqué donc moom da nga koy freiner ci léppam ci affection bi ci màggaayam ci ni mu war a xalaate parce que soowu yaay dara mënu ko remplacer te soowu yaay mooy li nga xamante ni mooy un aliment complet donc nit ku ci nekk da nga war a nàmp lu bon 2 ans nga xamante ni li mu war a soxla lépp ñëw na ci moom ba pare nga dog ko feral soo ko feralee nag bu la neexee nga toog at wala at ak genn wàll nga mën a jëlaat beneen grossesse. mën naa ne fu mu toll nii gis nañu ni planification familiale chez les femmes mariées bon suscité wul trop de débat mais bu ñu xoolee tey ci les femmes célibataires. jamono ji boo waxee coow li bari na ici au Sénégal 1 2 3 ñu ne xale yu jigéen yi amul jëkkër. ñoo ëpp lu ñuy def planification familiale ñoo dem ci hôpitaux yi ñoom ñoo fay nekk gis nañu la vie active sexuelle de jeunesse su Sénégal dafa kii xale yi nga wax ñàkk wax dañ ko ciy nekkal. tey ban message ak ban jàngat nga ci am yow. waaw xam nga nit ku nekk mënuloo ko juger nit da ngay wax rek yow li nga xam te ne loolu moo la war après nga bàyyi nag parce que xam nga nit ki amul jëkkër. mënoo ko ni toogal nga vierge wala toogal nga fidèle wala toogal nga maandu parce que loolu dépendrewul ci yow moom mi koy def sax mën na bañ a dépendre ci moom parce que affaire la boo xam ne mbiru suñu borom daf ciy laxasu mais de ce fait planification familiale bi moo tax nga jur rey ko. waaw te boo xoolee ci prison yi. soo xoolee femme ñun en général suy sage-femme yi dañuy dem ci prison yi ngi gis jigéen ñoo xam ne ñoo jur rey mais est-ce que kooku. su defoon planning dina mën a jur mu rey ko ba kaso di ko ci fekk nga gis xale bu am 20 ans wala 25 ans jur rey ko moins de cela sax nga courir ci prison bi 15 ans ou 20 ans est-ce que kooku suñ ko bàyyi woon mu def planning dina egg foofu nga gis koo xam te ni def avortement clandestin dem ñu dindi la ko ëmb parce que xam mënoo ñëw fekk madame Mbaye ba nekk Cameroun boobu ba tey nga ñëw ñu ma dindil ma ëmb dafa am kon xam nga loolu dafa am ñu dëgër fit. voilà xam nga loolu doo ko nangu mais da ngay dem ci koo xam te ni da lay wóor ni kii du professionnel parce que professionnel yi
du ñu def acte yooyu parce que acte yooyu loolu législation daf ko bañ. donc nga dem ci ku mënul dara mu def ko mu defal la ko sa bakkan rot ci ñaata yoon lañu ko gis. wala nga doxee ca dootoo am doom. donc muy conséquences yoo xam te ni yu bëri def planning familial daf ko gën a noppale te maa ngi lay wax ni planning bi noonu la accessible bi ci gën a cher téeméer lay jar te c'est accessible te léegi boo xoolee dañ naan dafa am benn chemise boo xam te ni lu bon lu mat juróom benn méthode a ngi ci. bu la neex nga choisir nga def ko mais xam nga bàyyi jigéen bu demee ci hôpital bi nga ne ma nga ca hôpital ba su defee planning ngeen ko ma nga ca planning ba mu ëmb ki ko ëmbal lànk famille bi génne ko mais kooku amul beneen moyen. et dafa mel ni jigéen bu nekk célibataire bu warul dem di gis gynéco. mais suñu la gisee rek am na fu ñu lay tax ak fu ñu lay dëkkal. mais gis nga loolu dañ ko war a bàyyi maa ngi am benn collègue boo xam ne sage-femme la xale la dafa dem ñu ko da nga am myome dañu ko war a dindi te amagul jëkkër mais loolu myome moo tax boo xoolee jigéen ñi buñ koy gis day trop tard parce que day fekk nga toog sa biir di metti ngay gis règle muy yàgg nga war a dem seeti gynéco nga demal la échographie nga ni yow ko da nga am ay myome nañ ko dindi gaaw parce que boo xoolee par exemple sëy sama borom moo koy dogal. nga toog ba am 30 ans myome yooyu nañu laan war a toll. soo amee jëkkër ñun nañ ko profité dindi ko ñu dindi ko est-ce que boo ko dindee dina fekk nga mën a ëmb donc dem hôpital du ku am sëy rek moo fa war a dem lu nekk war na la fa yóbbu gis nga infection yu ndaw yii dal xale yi te infection jigéen bu nekk jigéen boo xoolee rek bu commencé gis règle ba muy ménopause jigéen bu ne di nga ci def ay séance d'infection loolu suñu bindu suñu borom la. te yaa ngi am ku am infection bu ndaw di ko nëbb parce que dafa ragal a dem hôpital. mais infection yi dina dem ba tey jii nga dem ba sëy mu jural la bañ am doom. infection boo ngay xeeb mën nga dem ba nga xamante ni tey jii da ngay dem ba nga xamante ni dafay yàq ci lu bëri ci sa biir te loolu ñàkk a teel a bañ a dem hôpital moo ko waral mais hôpital defaruñ ko rek pour kuy am jëkkër defaluñ ko rek kuy sëy hôpital képp kuy nit bu dee maternité je parle en conséquence. jigéen bu ci nekk. boo xasee ba am faute boo amee soxla hôpital da nga fa war a dem. il faut que ñu bañ a boo xoolee léegi tax amatul service bii par exemple boo duggee ci maternité bi tey boo duggee sama bureau mën naa laa defal planning mën naa laa visite soo amee infection mën naa la ko faj léegi amatul bureau planning amatul bureau visite loolu rek dañ ko dindi pour dindi stigmatisation bi. boo xoolee léegi bureau boo dugg lépp a fay faje parce que bu njëkk dañuy gis que ni dafa boo nee planning rek boo fa duggee mais règle yu déréglé rek planning mën na ko régler sage-femme ba parce que sage-femme moo fa nekk. donc bu règle yi normalul nga dem sage-femme mu seetal la ko mais tey boo duggoon bureau sage-femme rek ñu ni ma ngay visitu te du noonu léegi nag bureau boo dugg soin bu fa war dinañ la ko fa defal. moo tax amatul interdiction jigéen bu gis lu la jaaxal boo xasee ba commencé gis faute ba ko ngay ménopause mais mère yi bàyyi faute rek dañ fiy ñëw. parce que bàyyi fóot yenn saa yi dafa metti yenn saa yi deret bi nga gis day bëri am ñoo xam ne la ñoo bàyyi fóot deret bi day bëri am ñoo xam ne dañuy toog ba ci yàgg deret bi di ñëw ba ci yàgg mu arrêté am ñoo xam ne dañu war a seet dépistage cancer du col de l'utérus dépistage cancer du sein mais boo ñëwul hôpital dépistage doo ko mën a def donc il faut que ñuy bàyyee xel nit ñi il faut que nit ñi di dem ci hôpital yi parce que hôpital yi nit ñi ñoo tax ñu teg leen fi. mais aussi seen borom kër yi góor ñi tam dañu war a ñëw di xool seen bopp. mais loolu moom du culture du sénégalais. te sànq da nga wax lu am solo muy infection yi nga xam ne day am. xam nga infection bi souvent moo tax traité ko day difficile. parce que dafa gis jigéen moo xamante ni moom rek mooy ñëw hôpital. même boo xoolee ci stérilité maanaam ci jigéen bi amul doom moom rek mooy dem hôpital. et pourtant problème bi du ci moom rek lay nekk. suñ demee ba ca fin ba la yenn saa yi nga gis que ni ku góor ki la mu doog a jug faju mais ñàkk am doom du ko jigéen ki rek wala du ko du ci ku góor ki. ci ñëpp la war a nekk. infection ñaar ñuy sëy ñooy ànd. donc yéen ñaar ñuy sëy bu infection bi ñëwee yéen a ko war a bokk faju ko. mais du ko jigéen ki rek mooy am infection ni ko góor di amee noonu la ko jigéen di amee. jigéen mën na ko jëlee ci ku góor mais dans ce cas il faut que ku góor ki tam nangoo dem hôpital ñu dépister ko ñu mën a xam pour ñu mën a xam exactement nan lay demee. tey dafa am benn question boo xam ne mën naa ne li ñu koy posé dafa bari maanaam jigéen bu nekk en état de grossesse est-ce que war na ko mën a sëkk ak jëkkëram. waaw loolu wàññiwul dara ça dépend ci état bu muy nekk rek parce que xam nga sëy du loo xam te ni da nga koy interdire du loo xam te ni
mën na influencer ci grossesse bi dara su dee par exemple début de grossesse la wala nga xam te ne jigéen boo xam te ne col bi dafa oyof wala jigéen boo xam te ne dafa ëmb mais di gis deret tuuti ñu mel noonu dañ naan leen en général bàyyi leen sëy bi pendant fukki fan ak juróom mais su weesoo te nga mën a joteeg sa jëkkër si sa wér-gu-yaram man may na la ko amul benn problème amul benn inconvénient bu ci nekk. ñu gis ni aussi jeunesse bi xale yu jigéen yu bëri dañ koy sekk ak seen copains yi. mën naa ne duñu protégé wu. beneen bi da ngay dégg xale naan dafa am fu ma yem ak moom du am pénétration du ma ci jëlee ëmb. ba ëmb am ci tey gis nañ ku am doom ne man pourtant dama ëmb mais je suis toujours vierge. tey loolu ban explication ngeen ci mën a. waaw xam nga en général xale yi li ñuy def ñoom duñ ko mën a mesurer conséquences yi te xam nga jigéen dafa am loo xam te ni moom moo ko moomal boppam mooy gis nga jigéen su bëggee mucc dafay maandu mooy fidélité. jigéen dafa war a mën a téye boppam jigéen dafa war a téye boppam parce que loolu mooy armu jigéen bi njëkk. soo téye sa bopp nag li ngi des nag mbiru suñu borom la mais soo téye sa bopp nag ba pare am na ci yoo xam te ni mën nga fa bañ a egg ak nit parce que loo bañ dara fekk la ci bu ko def. donc ñun en général duñu ko accepter noonu parce que xam nga li la ci war a fekk. parce que xam nga jigéen su xasee ba gis règle rek saa yu jotee góor mën na ëmb. ay damaa xamoon ni du ma ëmb ak yooyu yëpp ay hypothèse du ñuy teg yoo xam te ni la mën na ñàkk won nan ni la jigéen su commencé gis règle majeur te yenn saa yi majeur bi sax da nga koy am parce que léegi 16 ans boo xam te ni dafay ëmb donc ñun majeur bi du ci trop tenir en compte mais parce que xale yi léegi dañu précoce macha allah. surtout ça da ngay gis xale bi jigéen bu am 16 ans da nga naan am na 18 ans wala 20 ans ngay gis sa règle ngay nekk ak sa copain di dem këram di ko fa fekk attends-toi à ce que et je dis tout le temps xale yi boo leen ëmbul tey di ngeen ëmb suba mooy xale bu jigéen dafa war a téye boppam loolu mooy conseil soo bañee ëmb daal moom am na yoo xam te ne doo fa egg ak nit ki. surtout xale góor yi ñoom ñoo lay nax naan la noo du dugg ne fii génn ne fii. waaw mais xam nga xale yi rek ñoo nekkul ñoo toogul fi ñu war a toog parce que xam nga jigéen aussi dafay am loo xamante ni daf ko war xale bu jigéen bu tolloo ci 15 ans 16 ans dafa war a toog kër ndeyam. toog kër baayam. loolu mooy moo koy sàmm parce que xam nga jug seeti góor lu la ca fekk mënoo am excuse. parce que nag yàlla mooy dogal mais aussi sa loxo ngi ci biir. parce que yow yaa soo sa dàll nga dem seeti ko. et que yaa def loo xamante ni da lay wóor ni lii soo ko defee dara ma ne day màtte du màtte bul jox sa loxo. bul laal donc xale yu jigéen ñi aussi dama leen di ñaax que ni ñu topp seen njàng topp seeni waajur bàyyi xale yu jigéen góor yi. parce que à la longue mënoo juger xale yu góor yi parce que souvent ñoom ñoo leen di fekki parce que boo gisee xale yu jigéen yi en général kenn bëri ëmbalewul leen seen kër. waaw souvent c'est en dehors de chez toi alors que lan nga fa wuti woon et ça mérite beaucoup de réflexion. donc xale yu jigéen ñi daal li ma leen di ñaax mooy nañu bàyyi xel seen bopp xam ne jigéen boppam rek la am. voilà yaakaar naa ni docteur Mbaye maîtresse Mbaye wax na lu am solo jigéen boppam rek la am tey lan mooy doon sa mot de la fin. waaw di ñaax jigéen ñi ñu ñëw ci hôpital yi di ñaax jigéen ñi bu ñu gisul règle ñu ñëw ci hôpital yi parce que visite bu njëkk bi dafa am importance boo xamante ni yu bëri complication yu ñëw ci biir grossesse bi mën nañ ko prévenir bi ci des mooy ñu fonk visite yi parce que fonk visite yi mooy visite bu nekk dafa am lu ñu ciy saytu te visite bu nekk dafa am importance am soo ñëwee ba fin de grossesse nag parce que visite bu nekk boo xoolee booy passé 2e trimestre ñu jox la ñetti doom yi lay artiste bu réew ak sa doom dañ la koy may la ndox mi nga naan ko xool sa doom ndax mi ngi noyyi normalement ndax mi ngi màgg normalement ngay ak lu lay artiste buru nga dem boo ñëwee ba fin de grossesse nag la boo xasee ba baare amatul soo xasee ba dugg ci sa weer duñ ne la baare nañ la parce que baare da nga daan baare nit mu am tension du ñëw wala muy gis ndox du ñëw wala mu gis deret ni baare nañ ma donc baare dañ ko dindi fukki fan ak juróom yu nekk dañ lay seet mais bu ñu la seetee nag ni la léegi nag yaa ngi dañ lay bàyyee ak mandarga jug jot na mooy jigéen bu toll ci weeram soo gisee ndox da nga war a dem hôpital soo gisee deret da nga war a gis dem hôpital soo sentir ni doom ji ni mu doon yëngatoo wàññeeku na da nga war a dem hôpital parce que wasin ci kër tamit ma dugg parenthèse foofu dama commencé gis ni mi ngi bëri Cambérène te wasin ci kër baaxul mën nga wasin ñu jëlee la sa doom mais est-ce que conséquences yi
ñooñu mën nañ ko suivre donc moo tax mandarga jug jot na yi am solo ci jigéen ñi ba nga xamante ni soo ko gisee rek da nga war a dem jigéen ji sage-femme bi pour nga bañ a mën a wasin ci kër gi nga wasin ci biir hôpital bi beneen bi ci des nag mooy fonk rendez-vous yi di ñëw visite comme ni ñu la ko waxee da ngay ñàkku tétanos am na yoo xamante ni boo visite boo tardé rek am nga loo ci mën a ñàkk te loolu dafay dem ci ndeerteel jigéen ak i doomam dañ ko ci éviter te ñun suñu sañoon jigéen bu ëmb da ngay imbi ci jàmm nga yor sa doom. waaw yaakaar naa ni maîtresse Mbaye wax na lu am solo xale jigéen ñi fexe leen di surtout ñi nga xam ne dañoo yor borom kër wala ku ci am ay retard de règle nga mën a ñëw xam sa bopp. te aussi góor ñi tamit dañu jàppale jigéen ñi. lu am solo la ëmb du benn nit ka moo koy def. ñaar nit ko sekk ba mu am ñu mën leen jàppale accompagner la loolu rek yaakaar na dina wàññi stress bi ñu am. c'est le plus beau cadeau bu lu yàlla sàkk ci àdduna moo gën amul loxo dàq jur doom jàkkaarloo di ko gis te dañuy rendre aussi hommage ñi nga xam ne yëpp jigéen ñi nga xam ne yëpp ñàkk nañ seen bakkan bi ñuy am doom te aussi di demander pardon à toutes les femmes du monde parce que 9 mois rek yaakaar naa amul lu ko gën a metti ci kaw suuf ma ci profito di nuyu madame Diallo Ndeye Soxna Camara mun naa ne aaw borom këram aw buur këram maa ngi lay nuyu bu baax Ndeye Soxna Camara yaay Bilal ak Mouhamed nii lay demee à chaque fois fii ci Lou'Bess TV seen émission santé sport dañuy ñëw dugg ci biir waxtaane ko ndax yaakaar naa li ñu mën a waxtaane ci santé bari na yaatu na jamono ji ñuy dox di xuusaale ak feebar bari na te yaakaar naa ne bu ñu amoon peut-être yenn information dañu mën a déplacer dem ci hôpitaux yu xool seen yaram ñu ngi leen jox dig daje bientôt incha allah raw seen beneen numéro jërë ngeen jëf.